nga ne naa wàññi sama doom ñu ne la am na nangami at libre na majeur na nga ne naa julli wala naa woor ñu ne la ku tardé nga ñu dem ba mbooloo dana daje nga rus am complexe ne man day nangam laay def ndax mooy l'islam te mu dem ba tubaab yi ci seen bopp ñoom ñi ciy gëstu dem ba xam ne l'islam yi dëgg ñu tuub ñun ñi nga xam ne àggunu fenn mooy li may wax naan tubaab yi dañoo ñor ba xam ñun nag ñoragunu dal di xam mooy yow àggugoo fenn ci àdduna science ak technologie xamagoo dara nga dal di fab jàngoro ñi nga xam ne science leen sànni ba ñu réer nga tànn la yées ca ñoom li ñu tuddee le mauvais côté du développement nga jël ko yow def ko muy lu fort nga xam ne lépp lu jógee sow lu jógee ca tubaab ya fonk nga ko même bu dee ay po da ngay tànn la xam ne ca tubaab ya la soxti ko li nga xam ne sa paw maam yi la nga rus koo jëfe wala nga rus koo xam ne wala nga rusam moo ne mën naa ko ñu dem ba nit di am complexe ànd ak ay moromam ñu teg ndox mu ñu xaraamal di ko naan ngay miim am ndongo wala ngay miimuk naan maa nga dëkk ca kaw ga bañ jox la cigarette nga tox wala jox la sàngara nga naan ko ñu dem ba àgg ci di sellal di fonk di yëkkati lépp lu sos lu bees tuddee ko modernité mu ngi leen di sàmm muy juróom-ñaari ci kal waxtu bu jotee mu def ko donte dafa ne woon man takkusaan gu nekk danaa jàng nangami hizib wala danaa def nangami astaghfirullah wala danaa def nangami salaatu ala nabi wala danaa jàng nangami xasaayid bu ko defee nga xam ne daf koy saxal ba faw ndax Sëñ Tuubaa ne wa maa yastafil qalba wa huwa maa uddi minhu wa in qulli la qaarul hakim bokk na ci yi nga xam ne jëf yi gën jëf ji nga saxal ndax day setal xol wax ko maa wax nañ ko ndax doomu aadama yi ñetti xaaj ñi rek lañu asxaabu shimaali ak asxaabul yamini ak al muqarrabuna asxaabu shimaali ñoom ñooy ñiti gaaf ñi bugguñu lu baax duñ ko wut jaralu leen dara jaralu leen yàgg fenn jaralu leen a sonn itam ñooñu niti gaaf lañu niti xay lañu niti toroxte lañu ëllëg niti doyadi lañu asxaabul yamini mooy gaa ñi nga xam ne niti barke lañu ëllëg xéewal ak barke ak yiw li leen suñu borom di teerdoo muqarrabuna yi nag mooy ñi suñu borom jegeñal boppam mooy ñiy jiitu ci yépp yiw ñooñu jéggi nañu maqamatul yaqini ba jeex ci seen borom ba def taxaquq bil wujudil mawhubil haqqani mooy gaa ñi nga xam ne gannaaw ba ñu jeexee ci yàlla ba xàmmetuñu dara ñoo nekk ca sàppe su njëkk sa ci ruu yi sell la xam seen borom ñooy formé sàppe su njëkk sa ci ruu yi ñooy ñi nga xam ne suñu borom itte woon na seen mbir fil azali ca la jiitu ba mu bindagul la sàkkoon ay xaritam bind ruu yi sàkk ci yoo xam ne daf ko sellal ngir boppam ruu yooyee dara amul ci ñoom wàll lu dul yàlla doon na leen moom ñoom itam jubluñu lu dul yàlla. kon mbokk yi ngeen jéggal na ma tàgguleen dem ci yeneen i itte wax naa ba sonn wax naa guddi wax naa bëccëg waaye sama yeddeel yi sama waare bi sama fàttali bi sama yeete bi mel na nit ñi dañoo fa daan boole doo daañu la xañit la ngay wut mu ne ndax teggin mooy li gën ci àdduna ak alaxira mooy ndam li gën ci àdduna ak alaxira ndax day leeral xol te day jegeel nit àjjana naka noonu lay warale say dëkkaale tagg la yàlla ak yonent bi tagg la sori la itam safara mu ne ba loolu amee ma dal di jóg yàkkamti lool ànd ak gaaw ci di leen tontu te maa ngi yaakaar ci teggin yi ma leen di xamal suñu borom dolli ma ci ngërëm te dolli ma ci itam ay tuyaaba mu daal di tàmbale nag ne ci tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawqirul kabir mu xam le ne yoonu teggin mooy na nga yërëm ndaw nga wekk mag te képp kuy sa moroom nga def ko ne sa bopp mu daal di istishhad ci wax ci irham xayyi jami al xalqi kullihim wa ra'i fi kulli xalqin xaqa man xalaqa mu ne yow sama mbokk na nga yërëm mboolem bi neef yépp te nga di leen xool bëtub ñeewant ak bëtub yërmande na nga wekk ñi mag ci ñoom te nga yërëm ñi ndaw te nga sàmmoonte ci bépp mbindeef na nga ca sàmmoonteeg àq ki ko bind te mooy suñu borom mi ngi la sante
bépp mbindeef nga sàkkoonte nga sàmmoonte ci ak yërmande maanaam xàq ci ko bind naka noonu lépp lu ñu bind muy doomu aadama muy leneen lu dul doomu aadama loolu moo tax ñu xaraamal yàq yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xamee ne fekk na kuy jàpp di sotti ndox mu bari mu ne ko yàq baaxul mu ne ko ah naa ndox sax yàq ngi ci mu ne ko doonte sax yaa ngi nekk ci tàkku géej gi di jàppit ngay tànq lu bari yàlla dana ko jàppe ne yàq la kon ndax lu tax da nga ko war a sàmmonteeg xàq ki ko bind te mooy suñu borom te kon dara tuutul ndax lépp lu mu mën a doon yàllaa ko bind te yàlla mi ko di bind ko màgg la màgg yàlla googu nga ciy seet moo tax ngay sàmmonteeg mépp mbindeef mu yàlla bind rawatina nag doomu aadama loolu moo tax ni sëñ Tuubaa santaane waxtu woo àndeeg say morom na nga leen gën a woyof lépp lu ñu aajowoo nga di leen ci dimbali loo man ba mel ne yaay seen ndaw donte yaa leen magit ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na sayyidul qawmi xaadimuhum ki nga xam ne mooy liggéeyal nit ñi mooy seen sang maanaam mbooloo mu ànd te nga xam ne mooy doxi yonent yi di def yi ñu aajowoo yépp mooy sangub ñooña yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa mas a ànd ak waaw li muy laaj itam lu mën a jaaxal nit la ndax dafa ne alquran dafa ne pexem seytaane lu woyof la ba noppi dem feneen ne pexem jigéen lu foor la muy laaj nag loolu nam mën a demee ana lan moo waral inna kayda shaytaani kaana daifan nekk pexem seytaane lu woyof la inna kaydakunna azimun ci suurtu Yusufa ci mbirum Zalixa ak Sayyidina Yusufa alayhi salaam pexe jigéen lu màgg la pexe jigéen nan lay màggee pexe seytaane di woyof seytaane nga xam ne mën na dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw mën na dugg ci buntu xolam di jax-jaxal mën na dal di laal fii xolu nit dem laal xolu kee ñu jaxasoo léegi ñu ne pexeem lu doye di la jigéen di nit koo xam ne kii ñu bari defe ne ñu góor a ëpp xel jigéen ñu ne pexeem lu foor la lu rëy la loolu nañ ko mën a déggee am na ñaari misaal maanaam ni ñu ko waxee sax firi xaw ma explication am na ñaar buñ seetee li ñuy wax asbaabu nuzul sababu nuzul yi faqaatilu awliyaa ash-shaytaani inna kayda ash-shaytaani kaana daifan te xam seytaane ci ko ànd ak yàlla lu woyof la ko ànd ak yàlla te xam seytaan lu woyof la ndax suñu borom dafa wax seytaane ne ko inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun sama jaam ñi nga xam ne ñooy samay jaam dëgg de benn pexe doo ko am ci ñoom doo mën ci ñoom dara booba xare la woon inna kayda shaytaan faqaatilu awliyaa ash-shaytaan inna kayda ash-shaytaani kaana daifan xanaa gis nga ko ci Badar seytaane la ñuy wax góor mag mais góor mag bis boobu ba mu jàndoog malaayika yi ci xare Badar dafa nank lafu mbubbam ba xër ñett daw ba àkk yi ca géej ga ba jéggi géej ga ndax tiit mu ne inni araa maa laa tarawna inni axaafu llah wallaahu shadiidul iqaab dafa doon ruux yéefari màkk yi di leen digal ay pexe yi ñuy def ba rey jullit ñi ci xare bi naan leen yéen junni ngeen te ñee ñetti téeméer lañu di leen ruux di leen jañte di leen encouragé mais adadum laa li xam ba iblis ne jàkk ci ñoom dafa dal di bëxër ñett daw xel woo xam ne nee na dafa jéggi géej gi taxaw ca gannaaw naan inni araa maa laa tarawna gis naa lu damaa gis lu ngeen gisul de inni axaafullah daay maa ragal yàlla wallaahu shadiidul iqaab yàlla mbugalam dafa tar kooku pexem amul solo foofu pexem amul solo ci benn explication bu njëkk bi inna kaydakunna daif nag inna kaydakunna azim nag pexe seytaane pexe jigéen lu foor la dañu ne góor ak jigéen suñu wéetee góor gi de amee doole gaynde ak xelu mbaam mu ne yow sama mbokk bi ci diine na nga wattandiku jëw ndax lu bon la lu tiis la na nga wattandiku njistal na nga wattandiku naw sa bopp gis sa bopp na nga wattandiku añaan na nga wattandiku rëy na nga wattandiku ñàkk yërmande ci doomu aadama yi na nga wattandiku
soppa wuuteeg nit ñi maanaam bëgg a feeñal ne yaa gën nit ñi wala yaa leen féete kaw mu ne képp koo xam ne boole nga jikko yi wala nga am ci benn nee na ku perte nga ndax jikko yooyu day waral sa jëf ñu delloo la ko suñu borom du ko nangu li nga xam ne nag mooy jiitu ci liy jëriñ murit moo di teggin yar ak teggin Sëñ Tuubaa dafa bind mi nga xam ne noonu la murit bi war a jëfe muy teggin bi nga xam ne mag ñi sasoon ci moom te nga xam ne mu ngi leen di yar bépp bu yar ñu di ko roy lépp lu ñu mën bind nañ ko leetar di ko ñaan ne ñu mu leen bindalee ci fiq mu leen di xamal seen faratay ràññee yépp bindal leen ci tawxiid mu leen di xamal nañu war a fase suñ borom ak bu yonentam ak malaayikaam ak yawmal xiyaama yëpp ñu leen ko xamal leen it ci tasawuf na leen bindal loo xam ne lii ay teggin la leen di xamal mu daal di bind nahju qadaa il xaaji bi mu ko bindee mu ne hada wa inni al yawma du ijaba ba'd al muridina zawi inaba qad talabu nazman xawaata adduba li yataaddabu wa daka wajaba mu ne na nga yëg ne tey jii maa ngi jóg di wuyu lenn ci murid yi ñi nga xam ne dañoo dellu ci seen borom seetaat bëgg am li leen jëriñ ñu xam ko ñu xam nañuy jëriñoo ci ak taalibe xam nañuy jëriñoo ci ak topp yàlla xam nu ñuy jëriñoo ci lépp loo xam ne sonne nañ ko ngir jëm ci yàlla mu ne sàkku nañ ci man ne woon ca tàkku géej ga di as ca géej ga it yàq boo yàq la kon nit ki jullit bi dañ ko sant muy jiital xelam ci lu muy def na xam li tax mu di ko def te nangamay tax mu di ko def bu mu ne ñi ngi koy def rek naa ko def daal diinam day daal di wàññi ko ndax bu ko defee day daal di réyal ci xolam lu matul a réyal daal di woyefal loo xam ne gis na nit ñi woyefal ko rek mu woyefal ko te fekk lu diis la fa yàlla gis nit koo xam ne benn doye dina wala ñàkk na wala wéradina wala tilim na nit ñi xeeb ko nga xeeb ko te xamuloo kooku fu ko yàlla teg yaa ngi topp nit ñi rek rus ngaa sax ànd ak moom loolu yépp woyof bopp la ndax ñu ko faral di waxee rek xadisu ruba xabrin yu zaar wa saahibu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy nunu tàmbalee fi mu war a tàmbalee moo di yàq yi suñu jigéen ñi yàq bu ngénte amee bu cëyte amee bu nit demee màkk ba ñëw cel yu bon ñi sol xew yu bari yooyu yëpp nañ njëkk a tàmbalee ci loolu mooy njëkk di suñu problème bu ñu ko defee ba noppi li jiitu mag ñi ñoo war a yaru xam xaq yar ba noppi soog a mën a yare ndax ku yarul doo mën a yare li gën a bari ci xam ne suñu borom diggante l'infiniment grand ak l'infiniment petit tànn na si ñi nga xam ne ñoom la yen yooyu de kenn du ci doy le kenn nee ñu xol bu setee wecc borom bu doy le mukk ci alquran sëñ Tuubaa li mu xam ci alquran kenn xamu ko waaye lu mu gën a xam rek di gën a xiif di gën a bëgg donc mu ne saf fu aadiya li koy yaxfama ma nasaltuhu ko addukay ma di la xamal ne waaw mu ne ndax bu ma ne woon jéggal leen la da ngeen ma jéggal dama leen di wax ne 24 bi conférence naa Louga ba 11h ma dem Kaolack conférence ba 17 ma ñibbi ci Louga tey jii maa ngi woon ci conférence ba 2h dañuy laa jóge Louga sama xel sax préparé sax sama xel demu ci woon ndax naru ma woon a ñëw waaye bi ko yàlla jàppandale rek ma ne naa dem taxaw fa rek ngir seen xol seet moo ma indi gannaaw yàlla li nekk salaatu ala nabi yëpp moo di salaatu ala nabi day tax nit jege yonent bi sallallahu alayhi wasallam yomal xiyaam day tax nit ki bëgg yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tax nit ki bu ko barilee ak dundam barkeel daf koy sellal itam laabal xolam ba du bëgg lu koy lor ba day bañ itam mooy yàlla te nam ko gën a barilee itam xolam day gën a leer bokk na ci salaatul fatihi suñu borom day barkeel dunduk kooku barkeel dunduk njabootam dana taxawu itam njabootam si nga xam ne bari na salaatul fatihi bari na salaatu ala nabi ki bari salaatu ala nabi it am na lim boo xam ne te waxtu wooy dee film boobu bépp day jaaraat ci sa kanam di nga toll ci sukuraat góor ak jigéen ñi joxante loxo nee ñu loxo ba dagg ca war dagg ca gën te loxo buy dugg safara la
nag loolu lu mat a ragal la réew mi nag am na sax ñoo xam ne ñu ngi def yu dul noonu waaye boo ko seetee tooy ñu kenn leen waxul dara kenn leen waxul dara